Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di rafetlu bu baax ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun jamono bu nekk tey ñu war a dikk ak yéen ci sunu ñetteelu leçon ci diraasaat islami tey nag leçon bi dinañu ci jàng ñetti mbir maanaam benn leçon la bu boole ñetti leçon ci biir dinañu laal ci salaat muy julli dinañu laal ci benn ci kuréelu islam yi mooy firax islami al firaxul islamiya ñuy war a ñëw ci ahlu sunna wal jamaa waaye tamit ñu war koo jaare ci méthode nan la ñuy bindee insha ci diraasaat islami kon bu ñu bàyyee xel leçon bi dinañ ci gis ñetti mbir yu bokkul benn leçon la bu boole ñetti leçon ci biir ñu bàyyi xel bu baax a baax képp koo xam ne nag seetaanagul naka la ñuy defee taxlil ci diraasaat islami def nañ ci vidéo dugal ko ak ci falsafa mën na dem ci biir chaîne bi mu seetaan ko vidéo yi nag en général ñi koy gis ci TikTok bi wala Facebook bi dañuy demande gisuñu li àggale yi comme mooy complet bi képp koo xam ne vidéo complet yi danga koy soxla boo demee ci chaîne YouTube bi wala boog ci YouTube nga bind Mame Khadim Mbacké motivation di nga gis vidéo complet incha allah tey ñu war a ñëw ci naka la ñuy bindee insha ci dirasat islamiyya bëgg ko jaare nag jàngalewaale ahlu sunna wal jamaa waaye tamit laal ci salaat maanaam indi la ci ay thèmes yoo xam ne buñ la ci joxoon di nga xam nan nga ciy duggee bi ci njëkk mooy insha bu ñu xoolee nag avant ñuy dugg sax insha ak taxlil ci dirasa islamiya li leen wutale bariwul li leen wutale aussi mi ngi ci muxaddima bi képp koo xam ne seetaan na taxlil bi su seetaani bi dina comprendre bu baax liñ koy wax bu ñu xoolee dañu wax ne yan xasimul insha ila salasat ajza asasiya insha dafay composé wu ci ñetti mbir yoo xam ne mënul ñàkk bi ci njëkk mooy al muxaddima wala al ard ak al xaatima ñett yi mënul ñàkk ci insha mooy da ngay am fooy tàmbale booy tàmbale nag dafa am nooy tàmbale soo paree war a développé mooy war a yaatal li nga junj wala bokk fi nga wax ne fa nga jëm ak naka nga fay jëme mooy ard bi nga wax yaatal leeral li nga war a leeral lépp indi adilla yi nga war a indi soo paree nag nga war a tàggatoo war a tëj muy xaatima bi war a tëj pour wane ne kat li nga doon def yaa ngi ci buntub jeexal bi kon ñett yooyu mënut a ñàkk mooy muxaddima ard xaatima léegi nag ci biir muxaddima dafa am looy soxla ci biir ard am looy soxla ci biir xaatima am looy soxla mooy ay anasir yooyu moom lañ bëgg a développé bu ñu dikkee ci muxaddima bi awalan al muxaddima daruriya wa tatakawwanu min anasir muhaddid yajibu ixtiraamuha maanaam muxaddima mënul ñàkk ci booy def insha waaye dafa am ay anasir ay éléments yoo xam ne moo koy composé anasir yu muxaddima yi biñ ci njëkk indi mooy zikrul mawdu nag biñ ci waroon indi sax mooy tamhid lañu waroon njëkk indi lan moo tax parce que mënoo jékki-jékki rek dikk rek dugg ci mawdu bi direct kon dangaa war a def tamhid lañu waroon njëkk indi boo defee tamhid zikrul mawdu daa def ta'kidul iskaliya mooy i'ada siyaawatul mawdu zikrul majal li ngay wax nii ci ban majal la bokk aqida la wala fiqh la wala siira la wala axlaaq la wala ban majal la bokk waaye tamit nga wax mawdu bii ngay traité ban ahamiya la am maanaam xiima bi mu am valeur bi mu am lan moo tax mu am valeur nga daal di def taarixul iskaliya moo xam su'aal lay doon wala saawdaat lay doon wala ay niqaat lay doon yoo xam ne moom ngay teg ngir développer ko maanaam booy def taarixul iskaliya mën na doon sous forme de question nga xam ne ay question ngay teg mën na doon aussi forme boo xam ne dangay wax ne point yi kat laa bëgg a développer ci lu dul nga def ko nga tëggee ko siyaaxa boo xam ne day doon ay kii question kon loolu ngay soxla ci muxaddima bi ñu jox la exemple nga ne mimma la shakka fihi anna mawdu salaat min ahmi al-mawaadi allati hudiyat bi ihtimaami al-ulama qadiman wa hadisan lima lahu min makanatin azim fi l-islam mooy amul benn sikk sàkk ci nekk mawdu salaat bokk na ci mawdu yi nga xam ne boroom xam-xam yi ñu njëkk ñi ak ñu mujj ñi jox nañ ko yitte lool ndax lan maanaam taxawaay bi nga xam ne am na ko waaye taxawaay bu mag bi nga xam ne am na ko ci lislaam wa yu'addu hadha al-mawdu min majaal al-fiqh mawdu bi kat buñ ko doon boole wala bokk mi ngi bokk ci fiqh mooy as-salaat haythu tu'tabar as-salaat imaadu diin wa asaasul ibaada moom julli moom kat dañ koo considéré mu bokk ci arkaani diine mooy ponk diine waaye tamit bokk ci
cëslaay yi nga xam ne mënul ñàkk ci jaamu yàlla asaasul ibaada nga xam ne bu doon ibaada moom benn bâtiment la mën nga ne julli benn la ci fondement yooyu mu ne wa takmun ahamiyat hada al mawdu fi kawnihi yartabitu al abdu bi rabbihi wa yanha anil fahshaa wal munkar bokk na ci li tax ñu ne julli lu am solo la ndax lan dafay wane kat wala boog dafa nekk loo xam ne dafay lié dafay boole jaam bi ak boroomam waaye tamit daf koy génne ci li ñuy wax alfahsha wal munkar ci bépp xeetu ñaawteef wa min huna yumkinu tarxul iskaali attaaliya kon nag ci loolu wala boog ci fii mën nañoo laaj question yi di ñëw maa mafhumu salaat lan mooy mafhumu salaat lan mooy dégg-dégg julli ñu waxee julli lan lañ ci jublu wa ma makaanatuha fil islam ak tamit ban mawqif la wala ban makaanam ci islam taxawaay ci islam wala bokk position bi nga xam ne moom la amee ci l'islam kon dikk nga ci muqaddima nga dikk ci ard bi al ard huwa sulbul mawdu wa yajibu al iltizam fihi bima yali kon yi ñuy waaji tudd moom nga war a def ci ard bi anasir ard ñu njëkk ci at-tasalsul fi ijaaba lu tax loolu mooy bi nga posé ay question exemple tarxul iskaliye bi yaa ngi ne woon lan maa mafhumu salaat kon li nga war a njëkk wax ci ard bi mooy mafhumu salaat biñ ci teg maa makaanatuha fil islam point boobu moom nga ciy teg mooy doo dikk njëkke makaanatuha fil islam daal di mujjee mafhumu salaat déedéet loolu boo ko defee mooy safaanu tasalsul fil ijaaba dégg nga kon ci anasir ard bi li nga njëkk de mooy at tasalsul ijaaba mooy li nga posé woon ci taraful iskaliye bi nga tontu ko benn par benn bi jiitu topp ca ba ca tege topp ca ba ca tege sardul afkaar bi wuduux waaye tamit li ngay tontu na leer maanaam bul ishaara rek bàyyi déedéet al insijaam wa tamasuk al istidlal bi shawahid wal adilla moo xam ci alquran nga koy jële wala ci ahadis nga koy jële wala aqwaal ulama waxi borom xam-xam salaamatul luga ay luga bi ngay jëfandikoo na doon boo xam ne kat boo waxee nit ñi xam li nga bëgg a wax aaje wowul muy doon luga bu metti boo xam ne comme luga jaahiliya yi ñu doon jëfandikoo luga boo xam ne bala kaa nit koy xam dafa dem wari dictionnaire wala déedéet na doon luga bu leer rek boo xam ne li ngay wax ku ko dégg dana xam ne lii nga bëgg a wax waaye bi ci ëpp importance mooy adamul xuruj anil mawdu ndax bu fekkee loxo bi ngay jëfandikoo seet na macha allah ngay indi ay adilla yu am solo macha allah waaye mawdu biñ la jox waxoo ci mel na ñu jox la salaat nga dem di wax ci sawm loolu amut sens mooy yow da ngaa génn thème bi mooy loolu lañ naan adamul xuruj anil mawdu da nga def xaarijal mawdu dégg nga ñu jox la ci exemple ne la as-salaat luxatan hiya ad-du'a wa shar'an hiya aqwalun wa af'alun maxsuusa dégg nga muftatiha bi takbir wa muqtatima bi taslim wa qad faradaha allahu ta'ala ala al-muslimin fi laylati al-israa wal mi'raj mimma yadullu ala azimi sha'niha qala allahu ta'ala wa aqimu as-salata wa atu az-zakata wa tu'addu ar-rukn as-sani min arkan al-islam wa hiya awwal ma yuhasabu alayhi al-abdu yawm al-qiyamah salaat mooy lan salaat kat ñaan la goo xam ne sharia moo ko digle ñu di ko def ci ay wax ak ci ay jëf lan moo tax ci wax ak ci jëf ndax booy julli dangay wax boole koog di jëf di sëgg di siggi di rukkoo di nangam ak nangam waaye ci lan lañ koy tijjee ñu ngi koy tijjee ci kàbbar ci lan lañ koy tijjee maanaam lan lañuy jeexale julli ñu ngi koy jeexale ci sëlmal mooy salaamaaleykum moom julli moom kat yàlla moo ko farataal ci jullit ñëpp kañ la ko farataal ci laylatul israa wal mi'raaj loolu lan lay tegtale guddi gu màgg googu day tegtale kat lim ci wàcce lu màgg la kon dafay wane azimu sha'niha loolu tax yàlla di wax ne wa aqimu salaata wa atu zakat kon loolu dalil la buy wax ne jullikat lu farata la ci ñu waaye tamit dañ ko boole mu doon ci ponkum ñaareel bi ci arkaanil islam waaye moom salaat wa hiya awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawm al-qiyamah ba léegi bokk na ci li nga xam ne moom la ñu njëkk a réglé moom la yàlla di njëkk a réglé diggante jaam bi ngir xool lam doon julli naka la ko doon julli est-ce que baax na wala su baaxee macha allah su baaxul wala yaasu billah loolu nag mi maa yubarizu makaanataha al-azim fi xayaati muslim loolu dafay dafay màndargaal maanaam makaan bi nga xam ne am na ko ci dund jullit ki kon loolu exemple la
léegi nag nga dikk ci xaatima bi moom mooy jeexal mawdu mooy yow yaa ngi tàggatoo dafa am ay anasir yoo xam ne moom lañ ci soxla anasir xaatima bi ci njëkk mooy ibaratun xitaamiya munasib maanaam nga jëfandikoo benn jumla boo xam ku ko dégg day xam ne kat yaa ngi wàccee sa kàddu yaa ngi jeexal waaw waaye tamit ijmaalul mawdu ar raisi maanaam nga tënk mawdu raisi bi liñ la waxoon nga tënk ko waaye tamit daal di génnee natija daal di def nag fatxul majaal mooy ginnaaw bi nga defee ijmaalul mawdu laasul nataij mooy nga génnee nataij bi waaye daal di def fatxul majaal iskaaliya jadid loolu nag ixtiyaar la bu la neex nga def ko bu la neex nga bañ ko def mooy jëfandikoo jumla yoo xam ne kat képp ku dikkoon ngir def recherche ci loolu mën naa tàmbalee fi nga yam continuer nga xam ne su boobaa day mel ne bu doon ab téere day am ak chapitre dégg nga ñu joxe la exemple nga ne xulaasatul xawl xam xulaasatul xawl boobu ban jumla la buy tegtal leen kat yow yaa ngi daaneel mooy am na loo doon wax bëgg ko résumé wala bëgg a jeexal wala bëgg a daaneel yatabayyanu lana anna salaat ibadatun azim laha makanatun xaasa fi islam kon wax nga maanaam ci yaa ngi def ijmaalul mawdu mooy mawdu raisi bi lan la woon asalaat yaa ngi naan yatabayyanu lana anna salaat ibadatun azim laha makana xaasa fi islam dégg nga fa hiya silatun bayna al abdi wa rabbihi wa asaasul istiqaam fi xayaati al muslim ومن هنا ينبغي على كل مسلم المحافظة عليها والالتزام بأدائها في وقتها ويبقى التساؤل مطروحا حول دور الصلاة في إصلاح الفرد والمجتمع yaa ngi tënk ne di xam ne kat jullikat lu am importance la waaye tamit lu mënul ñàkk la ndax it farata la ci bépp jullit te mooy li nga xam ne mooy boole diggante jaam bi ak boroomam mooy li nga xam ne aussi war na jullit bu ci nekk mu di ko def mu di ko taxawee waaye tamit di ko joxe ci waxtu wa loolu moo tax nga daal di def lan fatxul majaal iskaali mooy wa yabqa tasaa'ul matruhan xawla dawri salaat fi islaahi fard wal mujtama kon joxewaat nga loo xam ne képp koo xam ne bëggoon na cee def bind mën naa dikk bind ci ban mawdu mooy dawru salaat fi islaahi fard wal mujtama loolu lañ naan fatxul majaal loolu mooy premier exemple bi deuxième exemple bi dikk ci alfiraq al islami ahlu sunna wal jamaa